العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين mbokk yi ñu ngi dellusiwaat ak yéen tey ci jataayu weeru koor ci tafsir alquran di nuyu ñëpp nag di dellu di baalu ñëpp xaq ginnaaw bi ñu leen baalee di ñaan yàlla buur bi yal na yàlla boole ñu jéggal ñu àndaat ak yéen tey rek continuer di àndaat ak yéen ci suratul fatiha muy saar woo xam ne kenn mënu koo jeexal boo ko doon topp xanaa dañuy njëkkanteeg temps bi rek waaye boo ko doon topp araf par araf kalima par kalima aaya par aaya doo ko jeexal parce que saar woo xam ne benn aaya rek mën nga cee wax lu bare benn aaya rek mën nga ci taalif sax téere waxuma laa nag saarub lëm kon lépp luñ ci wax rek dafa fekk dañ koy tënk rek ak bëgg nit ñëpp man cee jëriñoo waaw tey nag liñ leen ci may ci njëriñ mooy li ma leen doon bàyyi xel muy borom xam-xam yi ak ñi nga xam ne ay jàngkat lañ ak ñi nga xam ne ñu ngi bugg a def ay concours bëgg a jàll ci concours yeeg yi ni mel nañ bari li ñuy jëfandikoo baatu rahman parce que rahman moom la yàlla subhaanahu wa taala téye kawnu bi moom la yàlla di diriger kawnu bi lépp lu muy def ci baatu arrahman ci situ arrahman la koy defee xëy na bés dina ñëw ñu gan ko yaatal waaye baat boobu muy turu yàlla bu màgg boobu di arrahman na ngeen koy faral di jëfandikoo léeg-léeg ku koy jàng ku ko man di ko jàng 66 baax na léeg-léeg ku ko man di ko jàng lu ëpp loolu it baax na waaw rawatina it nga koy jàng 99 fois juróom-ñeent fukki yoon ak juróom-ñeent baax na lool ci kiy jàng ak kiy wut xam-xam waaye baax na lool ci ki nga xam ne tey xëy na bëgg na lu mu ñaan yàlla nangul ko buy faral di jëfandikoo baatu rahmaan rek yàlla ci mbaaxam mën na ko dimbale ba defal ko lijaaba ak qabul waaye beneen njëriñ bu ñuy mayewaat tey ci suratul fatiha mooy képp koo xam ne am na ay tawati yaram am na ay gàllankooru jafe-jafe yaram na bëri rek lu mu koy jàng 66 fois bu ko defee yàlla subhanahu wa taala mën na ko ci suturaal waaw képp koo xam ne it bind na ko lu tolloog 20 yoon ak benn boole ko garab bi ñuy wax xobirat di ko faral di jëfandikoo mboolem tawat bu mu fekk sa yaram mën na koo dindi kon alquran a ngoog kon fatiha ngoog waaw lépp loo ci yaakaar rek ci lu baax ci defar doomu aadama mu ngi ci wala lu ko raw mu ngi ci waaw mbokk yi buñ tàmbalee ci baatu alhamdulillahi rabbil alamin bu ñëwee ci baatu alhamdulillahi rabbil alamin waa baatu alhamdulillahi rabbil alamin lu tax yàlla subhanahu wa taala waxul ashukru lillahi rabbil alamin lan moo tax yàlla waxul lillahi alhamdu lan moo tax yooyu yàlla waxu ko lu tax mu jiital baatu alhamdulillah kon foofu sew la baatu alhamdu teg ci allahu lan moo tax aussi jiitalul allahu comme am na fi mu koy wax ci alquran baatu lillahi alhamdu lan moo tax yooyu yëpp yàlla jiitalu ko lan moo tax utiliser wul leneen muy ashukru lillah xëy na wax yi bëri na ci waaye tey li ma leen ci baaxee sew bi ci nekk baatu boo jëlee baatu lillahi alhamdu loolu dafa jagoo rek nit koo xam ne dafa am lu mu doon wut ba yàlla may ko may bi ko yàlla may nag loolu cant boobu mooy cantam lillahi alhamdu lay doon masalan nit koo xam ne doon na wut examen muy ñaan yàlla may ko nit koo xam ne doon na wut njaboot
yàlla may ko nit koo xam ne doon na wut borom kër wala doon na wut soxna wala doon na wut sax benn yitte boo xam ne yitte bu jafe la wala boo xam ne yitte boobu rek yaakaar na ne yàlla moo ci man dara waaye ci biir loolu nag yàlla subhaanahu wa taala dimbale ko ci yitte boobu loolu toujours boo seetee ci biir boo seetee ci yitte yooyu rek maanaam ci soxla bi nga xam ne doomu aadama bi yàlla baaxe na ko nangul ko soxla boobu ci la ñuy wax lillahi alhamdu maanaam kenn du ci wax maanaam li ma bugg a wax foofu mooy yàlla li tax muy utiliser alhamdulillah loolu moom rek moo ko jagoo bu fekkoonte ne ci keneen lu lay jëm wala ci beneen xéewal la jëm man nga utiliser baatu ashukuru lillah wala nangam sew-sew bi fa nekk nag boo demee ci alquran yàlla subhanahu wa taala mu ngi wax ne suratul jaasiya aya 66 yàlla mu ngi wax ne falillahi alhamdu rabbi samawati wa rabbil ardi rabbil alamin waaw falillahi alhamdu fii dafa jiital allahu bi fee dafa mu jël allahu bi lan moo tax fii yàlla mu jël allahu bi ak fee lan moo tax yàlla jiital allahu bi foofu boo seetee falilahi alhamdu foofu da ngay yëg ci sa xol ne am nga nangul boo xam ne yàlla nangul na la ko ci loo doon wut nga ne falillaahi ñeel na yàlla alhamdu cant rabbi samawaati mi nga xam ne mooy borom asamaan wa rabbil ardi mi nga xam ne moo nekk borom suuf rabbil alamina yàlla mi borom mbindeef yépp kon foofu cant boobul te fi mu jëm mooy ci ab jagle bu la yàlla defal ci ab xéewal bu la yàlla defal nga yëg ko ci sa xol baatu falillahi alhamdu rabbi samawati wa rabbil ardi rabbil alamina kooku moom moo méngoog loolu waaye bu fekkente ne nag dañoo wax baatu alhamdulillah rabbil alamin maanaam alhamdulillah boobu day ëmb ku am ak ku ñàkk day ëmb ku topp yàlla ak ku toppul yàlla jullit beeg yéefar bi waaye day ëmb ki nga xam ne moo nekk ku wér ak ku tawat yépp koo xam ne xëy na ku yàlla baaxe la ci ay xéewal koo xam ne xëy na yàlla nattoon na ko leneen foofu noonu loolu yépp nag ki nga xam ne moom moo ñàkk ak ki am lépp ñoo yem ci yàlla ki nga xam ne mooy wér ak ki wéradi ki nga xam ne moom la yàlla nattoo ay xéewal ak ki nga xam ne tey moom la yàlla nattoo safaan ñépp ñoom ñoo yem ci yàlla kon yàlla subhanahu wa taala alhamdulillah rabbil alamin maanaam alhamdulillah fi kulli zaman wa makan wa fi kulli ahwal boo amee da nga war a ne alhamdulillah boo ñàkkee da nga wax alhamdulillah boo tawatee da nga war a wax alhamdulillah boo wéree da nga war a alhamdulillah kon yàlla moom moo jagoo cant boobu ci anam yépp nag mu des baatu ashukru lillah bu ñu waxee ashukru moom day jëm ci ki nga xam ne daf laa defal dara nga war ko delloo jukkal ci loolu comme yàlla subhanahu wa taala muy wax ne an ashkur lii wali walidayk nit ki nga xam ne yàlla baaxe na ko mu jaare ci ay waajuram mu gànne àdduna yàlla nee na kat nag ma sant waaye nga delloo njukkal say waajur ñooñu nga xam ne tey boo ñëwee ci àdduna ginnaaw yàlla ci ñoom nga jaar baatu alhamdulillah nag toujours maanaam boo gisee mu am gën a am doole yeneen yi ma wax falilahi alhamdu alhamdulillah moo ko ëpp doole ashukru lillah alhamdulillah moo ko ëpp doole
waaw parce que alhamdulilah toujours ki ñu koy askanele baat boobu ñaari baat yooyu day fekk mu doon koo xam ne dafay dund ba faw te du fi jóge ba mukk